dafa am benn bés bu tiis ca Ndumbelaan réewum rabi àll yépp ba mu ko defee rabi àll yi dajaloo ci suufu genn garab gu yor doom yu rëy ñu tudde ko garabu dund. koo xool ci ñoom kanam ga diis lool. Nijaay Gaynde buuru rabi Ndumbelaan ni leen, kenn ci nun fàttalikuwul baat bu kéemaanu bi rotal doomi garabu dund bi nekk Ndumbelaan. nanu seet bu gaaw a gaaw nun war a def bala noo xiifa rey nun ñépp. lëg dugg ca géew ba ni leen, Nijaay Gaynde baat bu kéemaanu bi nu fàtte am na soxna su dëkk ca ginnaaw tund wu rëy wi, sunu ko gisee dina nu ko wax. mbooloo ma coow wane ni ànd na ca wax ja. Nijaay Gaynde buuru rabi Ndumbelaan jëlaat kàddu ni leen, nanu seet ki gën a gaaw ci nun nu yónni ko ca soxna sa nekk ca ginnaaw tund wu rëy. ba mu ko defee ñépp jàpp ni segg moo gën a gaaw. Nijaay Gaynde buuru rabi Ndumbelaan ne ko, demal gaaw nga seeti soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy, laaj ko baat bu kéemaanu bu te nga gaaw dellusi. segg daldi fiddi tàmbalee daw bu gaaw a gaaw wuti kër soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy. bi mu àggee ca kër soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy, nuyu ko ci yar ak teggin, laaj ko baat bu kéemaanu ba mu jox ko ci nu ànd ak mbaax. segg teguwaat ci yoon wa wuti Ndumbelaan di gaawtu nu mu dikke, ndax ñu ngi ko doon xaar, xam na ko. yàggul dara mbooloo mi jekki-jekki gis segg muy kayang-kayang yi dugg ci géew bi. rabi Ndumbelaan yépp wër ko, seen bët yi àndandoo mel ni lu koy wax, gaawal wax nu baat bu kéemaanu bi. segg daldi ni, Nijaay Gaynde dem naa ba ca kër soxna si ca ginnaaw tund wu rëy, nuyu naa ko ak yar ak teggin, laaj ko baat bu kéemaanu, mu wax ma ko ci waxin wu neex a dégg. noona ma teguwaat ci yoon wi di dawe ni ma ñëwee woon, wante ci sama xel wu rëy wi ma fakkastalu ci genn ëkk gu nekkoon ci yoon wi, daanu ba bërëngu mbëkk genn garab daldi xëm. bi ma yeewoo ma fàtte baat bu kéemaanu ba. ma am kersa lool ci delluwaat ci soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy wa di ko laajaat. looloo tax ma dellusiwaat fii. Nijaay Gaynde nga baal leen ma. jotaayu rabi Ndumbelaan yi xiifoon, sonnoon, seen lëndëmaayu kanam ya fulandiku yokku ñaari yoon, gën a ñuul. ba mu ko defee rab yi waxtaanaat ba jubboo ci ni yónni ki ëpp xel ci ñoom muy maam ñay, ndax du fàtte dara. loolu lañu war a def. noona maam ñay tegu ca yoon wa wuti kër soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy. ba mu àggee ci kër soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy, maam ñay nuyu ko ci yar ak teggin, nettali ko la daloon segg ba noppi, laaj ko baat bu kéemaanu ba. ndeysaan soxna sa dëkk ci ginnaaw tund wu rëy wa wax ko ci lu ànd ak mbaaxaay baat bu kéemaanu bi nga xamante ni bi mooy wet doomu garabu dund ga nekk Ndumbelaan. maam ñay jàpp baat ba cim xelam, teguwaat ci yoon wa. yàggul dara maam ñay ëgg si Ndumbelaan ci mbooloo mi, dugg ci géew bi. rabi Ndumbelaan ya wër ko ñoom ñépp, seen gët yi àndandoo mel ne lu koy wax, gaawal wax nu baat bu kéemaanu bi, danoo xiif. maam ñay daldi Nijaay Gaynde dem naa ba ca kër soxna si dëkk ca ginnaaw tund wu rëy nuyu naa ko ak yar ak teggin,
mu fay ma fay mu rafet. noona ma laaj ko baat bu kéemaanu bi nga xam ne mooy witt sunu doomu garabu dund bii ci Ndoumbélane mu wax ma ko ci waxin wu neex a dégg. noona ma tegwaat ci yoon wi di dox ba yàgg ma gis benn déeg bu ndox mu rafet nekk. sama xel dem ci dugg ca sangu ma jàdd ne saraax ca biir déeg ba sangu ba sama xol sedd guy ma génn lekk ñax ba sama biir fees dell ma tëdd ci suuf genn garab nelaw bay gént. bi ma yeewoo mënatuma fàttaliku baat bu kéemaanu bi witt doomu garabu dund bu Ndoumbélane bi ma soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy waxoon. kersa jàpp ma ci delluwaat ca soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy di ko laajaat baat bu kéemaanu bi witt doomu garabu Ndoumbélane bi ma waxoon. di yaay gaynde maa ngi ñaan mbooloo mi ñu baal ma. jotaayu rabi Ndoumbélane yi xiif sonaloon seen lëndamaayu kanam ya fulandiku ñeenti yoon gën a lëndëm ku ne ni jàkk te xooloo dara di xaar seen waxtu dee jot. noona ñu déggandoo benn baat bu sew buy wax ndànk su ngeen ma yónnee ca soxna sa dëkk ci ginnaaw tund wu rëy dinaa indi baat bu kéemaanu bi witt doomi garabu dundu Ndoumbélane bi su ma ko soxna si waxee. nijaay gaynde ni bëret jóg xool gisul kiy wax rebi àll yëpp di seet ki doon wax ba yàgg golo yuuxu ni leen mbaraat mooy wax mu ngi nii. rabi àll ya àndandoo ñoom ñëpp di reek ku nekk naan keex reetaan yu doy waar ku nekk rek ndeysaan àndandoo sa reeko sa reeyu bopp. waaye reetaan yi nit kuy xiif moom xam nga reetaan yu sew lay doon. golo daal ni ko waaw mbonaat noo dëgër bopp yow mi mu tuuti mii bi segg ak maam ñay laje mën nga noo indil baat bu kéemaanu bi wett doomu garabu dund bu Ndoumbélane. nijaay gaynde ni leen bu leen ko ree nanu ko bàyyi mu dem. noona mbonaat tegu ci yoon wa wuti ca soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy. ba mu àggee ci kër soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy mbonaat nuyu ko ci yar ak teggin nettali ko la daloon segg ak maam ñey ba noppi laaj ko baat bu kéemaanu ba. ndeysaan soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy wa wax ko ci nu ànd ak mbaaxaay jox ko baat bu kéemaanu bi witt doomu garabu dund bu Ndoumbélane. mbonaat jàpp baat ba dugal ko ci biir xelam teguwaat ci yoon wa di dox ba yàgg mu gis benn déeg bu ndox ma rafet lool ak ñax mu rafet mu nekkoon ci wetam ak garab gu am keppaar yu yaatu wante faalewu leen jàddul dafa dem yoonam. mbonaat toppatoowul dara xelam yépp ngi nekkoon ci ñu xiif ñi nga xam ni ñoom la bàyyi woon ginnaaw muy wéy di dox wuti Ndoumbélane. ba mu àggee Ndoumbélane fekk leen ñu sonn lool rabi àll ya toog ndeysaan ñii ñu koy raam daal di koy wër di ko xool gëti yërëmtalu. mbonaat ca baatam bu sew ba leen baat bu kéemaanu bi ma soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy wa mooy waa le ga wa. bi mbonaat waxee araf bi mujj ci baat bu kéemaanu bi mu jële ci soxna sa dëkk ca ginnaaw tund wu rëy doomi garabu dund bu Ndoumbélane yu toll ni leget yu mag tàmbalee wadd di ubbeeku. doom yëpp fees dell ak lekk yu neex a neex mbégte leeral kanami rabi Ndoumbélane yëpp.
ñoom ñépp àndandoo di reetaan ya fees dell àll ba yore melakaanu xonn yu seeni leeraay rafetal asamaan ku ne ca ndumbelaan lekk ba sa biir fees dell ñépp àndandoo sant mbonaat ci li mu matal sas wi ko mbooloo mi sasoon ci njiitul Ndijaay Gaynde buuru ndumbelaan. li nu mën a jàngat ci léeb yi mooy xel moo yor lépp su dul tee mën naa indil jafe-jafe boroom. moo tax loo dugg nekk ci bu wér te bu la dara jàddloo ci jëmu bi nga xamante ne bii moom nga tëraloon. li ci mujj mooy bu nu xeeb kenn ndax mën-mën nekkul rekk ci tolluwaayu jëmm. fii la léeb doxee tàbbi biir géej bakken bu ko jëkk foon tàbbi biir àjjana.